jigen la bu dajé ben aba waji am modou la mo ak mom ba tak ko ndaw ci du won julit mu jël ko dugul ko ci diiné l'islam ba paré tak ko bam xamé li ndaw ci wodo ci lako abandoné ndaw ci nak am déception bo xamni dégluko wa ndoy ban waji fi la xamé Dakar la xamé mom nak Italie la nek légui nak biñu xamanté Dakar tombé mu ñëw fi vacances xamanté azan yi rek après mu jëlone sama numéro affaire yoy ñu ñu gardé contact bi di waxtaan man bi may xamanté ak mom Dakar sama waxuma won né Italie la nek dañ tassé ni rek mu né may da nga rafet affaire yoy non dal mu jël sama contact légui nak biñ défé non ba mu ñibbi lama doora wax né mu woma ci numéro bo xamné du numéro Sénégal après lama né man la diw mané ah d'accord ah yow kañ nga dem mu ne ma man yag na fi de depuis 96 ma ngi Italie mais buguma la won wax ne ma ngi Italie dal mo taxone parce que yeen xali jigen ni mom xamna ne ku nek exterieur rek lolou ngeen di wër motax maniko man lolou ça m'intéresse pas parce que sama liguey la yoré dang ma fekk ma yoré liguey man lolou mom ku nek Italie ak ku nek Dakar ak ku nek ci all bala yemalé légui nak biñu gardé contact di waxtaan après mom daf affaireu kilifa dal lama won dal won ma beugel beug ma xam wa sen wa keur ba amna ben ki mu invité won ma wax seuram invité ma xam sen wa keur mom aussi ñom ñu ñew suñu keur xamanté ñu xamanté famille bi xamanté dal ñu dem ba après mu yonne ay parents pour ñu may ko jabar légui na ci lañ ko may ñu takk ma biñ ma takké nak après biñ ma takk sax mom nekk fi won bo mu ngi Italie après nak la ki la ñeu vacances dal bu ñeu vacances ñu consommer suñu mariage mais bimu consommer ba dem dal la commencé gis changement ci mom du wote boko waye du la jël boko envoyer message lo tontu du yonne du def dara ma tok nak japp ci ci parfois bu moko insister après buma wuyo sax day xulok man indi ma xulo wu nakari dara bagn ma ci essence ni ma dal mom sentiru relation bi dal motax muy comporter non après nak la ci waxtan ak ay parents madame si yayam du seuram yi wax len ko ñom tamit ñu waxtan ak mom mu ne mom dal mom mo takkon mo bëggon bëggatul waaw mo bëggon bëggatul légui nak ñi di masla lool di ci waxtan mom parents yi di ci waxtan samay parents di waxtan ak mom mu japp fi mu japp dafa jékki ben jour dal mu envoyer ma ben sms né ma libéré na la bo gisé keneen dama wa je te libère manako nak man sey bi fassé wuñ ko won ci sms yow ba ngay may bëgg da nga yoni won ay kilifa ñu tok ak samay kilifa ñu may la jabar kon lu ci mënti am ëlëk da nga yoni ay kilifa ñu tassé bi way do ma fassé ci sms légui nak ma dal di wo sœuram ak yaayam dal di fay dem bima démé ci 5 ñu tok waxtaan ma leen nak man li ak li la ma envoyer message ma jox sœuram bi né ko liral message légui nak ñu né nak li ni duñ ko sétané non parce que mun lool mun tané li yabé la dal après sœuram yi dal di koy o ak yaayam ak ki dess sen papa affaire yoy dal légui nak ñu mune leen man li mako wax mom xamna ko na dem dal ma dem nekatul ma parce que man ma bëggoon bëggatuma légi ñoon tamit dal di ñew suñu kër dal di togga sama yaay ak sama kilifa dal di tass sey bi dal wa mais man nak man ma digéré wul tass bi parce que xam nga lan mo tax mu metti man ndax dafa ma bett xalaté wu ma won ni li ni man na amé ni parce que bam may tak dafa ma fekkon ci benen diiné légui nak mu ñew fekk ma ci diiné bobu bi may tak mu ne ma dama bëgg lepp nekk ben buñu amé njabot suñu njabot ñepp nekk ben waye da ngay tuup ma dal di tuup man tamit nak dëgg la nak bi may tuup sama yaay sama wa famille sax anduñu ci won indi won na problème mais man ma topon sama mbeugel naxante ak sama yaay ba mu ne ma amul problème ma gëm nak ne diiné bo mënti nekk rek di ci jaamu yalla mom yalla dalay fay sa xol vraiment ma ci gorgolu ci gestu bu baaxa baax waye nak comme lolu non problème la won tuup bi ba ma sey duggu mom mu jekki won ma gana ba legi problème parce que damay joy goudi di joy beccuk duma lek duma nan duma nela demna ba beug sax ñak sama liguey parce que damay wara liguey te duma dem liguey parce que je me sens pas bien lool mo taxone nak mané sama problème il faut ma waxtan ci dal wut ñuma xam nañ ma mëna dimbali conseiller ma dimbali ma parce que man aussi sonu na te serigne ci ñu ngi lek sama xaaliss fuma dem dañuy nan dañ amna serigne ño xamne dang fay dem ñu la ku jigen ki mo tass sey bi wala ku jigen ki mo duggu sen digante wala ki ne dafa am soxna fi mu nek lima fi ñak la wax de ba mam fasé ba légui lima fi ñak matna 500,000 te man ba légui waji dama ko bëgg dama ñak jom man damay top diko wo téléphone buma ko wé parfois mu jël kaf ak man ré nuyo ñu kaf ré parfois aussi ma photo wu sax def sañ sé bu baax photo wu rek
ku bëgg rek sama mu ñëwaat mais yooyu daal ba léegi daal sant papa waaw ba tay aussi man dumay ñaka dem seen kër mënuma tok ay fan te demuma seen kër damay dem ba ci yaayam tok yobbu ay teranga waxtaan ak yaayam waxtaan ak sœuram yi parce que dama ko bëgg seen wa kër sey rek la bëgg ndoy baan tay ji buma gisoon waaju baax bu julité bu ñëw bëgg sima man damay dem sey yalla def na nak man amna liggéey amna situation bu baax waaw ku man daal sey la bëgg moma tax di sonu diko topat sey daal la bëgg waaw nenañ sey mom jaamu yalla man bëgg na sey di ci jaamu suñu borom am ci njaboot gu bari.